asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba ñaar fukk fan ak juróom-ñett ci ramadan muy weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukk fan ak juróom-ñeent ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukk fan ak juróom-ñett tey dafa dajeeg àllarba ji mujj ci weer moo tax kon rafetul ñaar fukk fan ak juróom-ñett ci weer wu nekk nag dees ca yeggale ab say dees ca tukki ñaanu bis bi yow yàlla ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale yàlla na nga ma jéggal allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni xadiisu bis bi jëleef na ci abi hurayra yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari waata ngi yu woyof ci làmmiñ te diis ci balance te sopp lu fa sunu borom mi aji yërëme ji muy subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim xadiis bi dëppoo nañu ci an abi hurayra radiallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kalimataani xafifataani ala lisaan saqilataani fi lmizan xabibataani ila arrahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim muttafaqun alayhi waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h36 juróomi waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom benn tisbaar 13h33 benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñett takkusaan 16h33 ñeenti waxtu yi tegal fanweeri simili ak ñett timis 19h23 juróom-ñaari waxtu yi tegal ñaar fukki simili ak ñett gee 20h34 juróom-ñetti waxtu yi tegal fanweeri simili ak ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h51 juróom benn waxtu yi tegal juróom fukki simili ak benn di so 19h19 juróom-ñaari waxtu yi tegal fukki simili ak juróom-ñaar waxtu jàpp wi muy waxtu yu ñu bàyyi xëdd 5h28 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett waxtu dog wi 19h23 juróom-ñaari waxtu yi tegal ñaar fukki simili ak ñett yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin